maam Khalifa maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay bu baax a baax di la delloo ziar. mbaa jàmm nga fanaane rek. jàmm naa fanaane alhamdulilah. alhamdulilah ginnaaw bi mu la nuyoo lan moo gën a fës kii xibaar. xibaar yi dañu koy doore ak mbirum suuf foofee ci diwaanu Tiwaawan mu mel ni nag askan wa dañu daal di mer ba futtu jëmale ko ci seen merub dëkk ginnaaw nag ba mu leen bëggee xañ li nga xam ni moom mooy seen terrain bi nga xam ni moom rek moom moo leen fa dese te ci loolee la ñuy tàggatee seenu yaram li mooy seen ay kàddu ñu teewlu leen. parce que fii ancien fora la bi mu nekkee ancien fora ñu dem ba ci jëmmi jamono ñu def fi maison de la jeunesse bii naam sax maison de la jeunesse bi neexuñu mais ñu bàyyi xam ne askan bi yëpp ñoo ko moom ñu dem ba ci biir li des ci maison de la jeunesse bi mu nga xamante ne jeunes yi koñ bi ndaw ñi ñëpp ci la ni tàggat seen yaram ñu gis ni le maire Demba Diop Sy dafa pare pour dagg ko ay terrain pour jox ko jaay ko combat boobu lan pare tey pour mëne ko jot sunu terrain te pare nan pour dem ak moom fa mbax na doonee benn ngir mu bàyyi ñu ak lii parce que fii yàgg na fi ca sunuy maam am na ci loo xam moo jiitu suñu juddu. léegi nag nu am terrain bi bu nu dee conférence fii lañ koy defee. Seydi Hadji njaboot Seydi Hadji Malick gépp ñëw taxawuñu. suñu demee nag ba sunuy doom amuñu fu ñu fooyee ñu jaay fii jàkka ji dootul am yoon wu fa nit demee. yooyu la kàddu nag maire dëkk ba di Demba Diop Sy dafa dal di weddi mbir mu ni mel loolee tax mu indi ci ay leeral ñu teewlu kàddoom. nit ki buñ la sosalee normalement war nga mën a am droit de réponse maa ngi sant yàlla bu baax parce que terrain boobu mooy fi nga xam ne fa la maison de la jeunesse bi nekk ci ginnaaw maison de la jeunesse la ce qui est prévu jusqu'à l'heure où je vous parle c'est un terrain de football avec un terrain de basket et ce qui est prévu là-bas il y a jamais eu de lotissement amul lotissement bu jaar conseil amul leneen maintenant il y a une partie bu nekk au fond bi nga xam ne ni fii la fa la kër yi nekk il y a 4 parcelles qui sont là-bas sur ces 5 parcelles on avait fait une annonce en disant ici képp ku am problème ci suuf na nga ñëw indi ñu régulariser loolu la ñu defoon il y a une certaine personne benn nit moo fi ñëw indi 4 anciens attributions yi nga xam ne ni moom lañ ko joxoon depuis le temps de Diagne Sy bi mu ñëwee joxe ko ñu teg ko sur place bi ñu ñëwee ñu xool ko ñu ne kat nañ ko jëlaat delloo ko parce que bi ñu vérifié ba pare ñu ne kat nañ ngeen ko delloowaat terrain ñu delloo ko parcelles yi. avant-hier ça fait 3 jours conseil bi am benn conseil municipal bu dugal papier bi moo ko jox en disant que dama def lotissement ma ne non defuma lotissement dama régulariser li nga xamee ni que moom waa ji moo ko indi muy Fall muy Adama Naar donc 4 parcelles yooyu lañ fa joxe espace bu toll noonu est-ce que 4 parcelles mooy lotissement régularisation boobu ñu def foofu li tax ñu def ko aussi on l'a fait sur la base de documents clairs nets et précis amul lotissement foofu musta am lotissement donc bu nit ñi créé loo xam ne ni du dëgg nit ku booy wax la waxal ngir yàlla rek 4 parcelles yi nga xam ni moom lañ fa doon régulariser depuis Diagne Sy Mbengue la woon. leneen ci xibaar muy parti démocratique sénégalais bi nga xam ni nag daal di nañu amal ndaje di waxtaanee ci tolluwaay dëkk bi waaye tamit élection législative yi nga xam ni moom la ñu dëgmal ñoom ña nga cay commencé di wax ak it jafe-jafe yi mbirum suuf bi nga xam ni Sénégal mu ngi koy dund jamono ji ñu toll ba Cheikh Diawara moo yore seenu kàddu ñu teewlu ko. muy PDS fii ak ñaari weer dana feete li nga xam ne moom mooy juróom fukki atam nu tuddee ko cinquantenaire u PDS. anniversaire boobu nag dana nekk occasion pour que ñu tënkal Sénégalais yi li nga xam ne moom la fi PDS def ci ay réalisations c'est important parce que tamit fàtte dafa gaaw. waaye ñi ngi leeralaat ci kanamu askan bi ci militants yi ak classe politique bi yépp ne élection législative yii ñuy jëm dinañ ci ànd ak suñu frère Karim Wade en tant que chef de file. PDS mi ngi rafetlu également décision bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye jël arrêté construction yi nga xam ne ñoo nekk ci littoral bi. muy ci Thiès ak ci Mbour yëpp et yaakaar nañu décision boobu ñun waa PDS danañ ko booleeg ay réformes yoo xam ne dinañ yokk li nga xam ne moom mooy programme de structuration n'est-ce pas un programme structurel en tout cas de solution pour le logement social maanaam une famille un toit fexe ba Sénégal yëpp kenn ku ci nekk am li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay. donc tey dafay jaadu autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey ji ñu ut ay pexe yoo xam ne yu wóor la ay jéego yu wóor la yoo xam ne danañu mën a jànkonteeg difficulté yooyu nga xam ne Sénégalais moom la ñuy dund ci wàllu koom-koom ci wàllu am-am ak ci wàllu lu ñuy dundee.
ñu wutali foofee ca diwaanu Thiès ak conseil municipaux yi nga xam ne ñoo fa nekk ñoom nag ña ngay sàkku ci ñu yokk seeni ay salaire waaye tamit teg leen ci ay conditions yoo xam ne yu gën a ñoŋ ci conditions yi nga xam ne moom la ñu nekkee ci seen bërëbu liggéeyukaay Seynou Fall li mooy ay kàddoom. conseil départemental jox ko indemnité de 50 000 francs war nañ fa jëlee conseil municipal yi jox leen ay indemnité de session 50 000 wala ou plus parce que ñun conseil municipal yi ñoo tax maire di mën a dérouler ñun nous sommes l'organe délibérant ñoom maire yi ñoom ñooy organe exécutif ñoom ñooy appliquer ñun li ñun tey conseil municipal nous sommes 29 000 ci Sénégal suñu bankoon suñuy loxo amul benn mairie buy mën a dem jabar mais dañ ne ñun conseiller bu ñu feebaree wala wax dëgg neex yàlla mairie bi war nañ jël en charge faj ñu ba ñu wér y a beaucoup de conseils municipaux yu ñàkk seen bakkan c'est parce que dañoo amoon ay jafe-jafe pour mën a faj loolu lañ bëgg aussi mu dakk te jàpp nañ ni dina faju leneen li mooy statut conseil municipal pour ñu revaloriser ko. leneen ci xibaar muy jardinier yi nga xam ne ñoo nekk ci peggoog Stade Léopold Sédar Senghor ñoom dañ leen wax ngir ñu mën a jóge foofee nga xam nag moom mooy ca barab ba ñi ko daal di xam ne nag ñooy conseil municipal bi ñooy municipalité bi ñi nga xam ne ñooy jardiniers yi la ñu bëgg mooy ñu wutal leen fenn foo xam ne daañu fa mën a dem ngir wéyal seenub liggéey loolee nag ñu ngi ko xamle ci janook taskatu xabaar ba ñu doon amal Khalilou Ba kenn la ci ñoom ñu teewlu ko. mais ñoom war nañoo mën a bàyyi seen suuf si ñu liggéey ci xam nañu moomuñu ko mais Sénégal alalu Sénégal yee ko moom da ngay gis kenn ku yor nekk directeur société fenn wala yore environnement bi rek responsable de l'environnement ñëw fekk fenn kenn rek nekk jógal te yow xamuloo ni ñun yow yaa ngi fi ñun yow la ñuy dimbali bi nga xamante ni yow suuf si day dund jaww ji di dund ñun ñuy dund feebar yu bees yi am ci àdduna bi yëpp nga ne yow da ngay pavé rek da ngay yëkkati jardinier yi xam nga loolu c'est des problèmes waaw moo tax nag ñu bëgg ñu bàyyi ñu liggéey parce que après tout tamit ay acteurs de développement lañ. wax ma la alerte sax ñun dañuy yuuxu haut et fort dañu war a ñëw accompagner ñu waru ñoo yëkkati fenn koo yëkkati war nga ko mun a yóbbu feneen ma jox la dara ma bëgg nga xam ko man liggéey naa ak benn français bi nga xam ne dafa jógee Europe ñëw fi di fi liggéey di liggéeyal fii Sénégal waaw tubaab yi waaye fépp ñu mun see yëkkati benn garab daf may jox ma jënd fukki garab remplacé ko. juróom-ñetti waxtu toftal juróom-ñeenti simili dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. xibaari bitim réew Moussa Thiam lañ ci àndal Baye Moussa nuyu naa la. maa ngi lay fay maam Khalifa. ndaa jàmm nga fanaan. waa alhamdulilah. lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi. xabaar bitim réew yi maam Khalifa dañ koy door rek élection présidentielle yi ñu doon xaar niki tey jii la war a doon fële nga xam ne mooy ca réewum Tchad juróom-benn fan ci weeru mai bi ñu nekk nag di bis bi nga xam ni ci la ñuy xaar lu toll ci 8,2 millions électeurs yooyu war nañoo mën a dem ci mbañ gàcce yi tànn ki nga xam ne mooy doon. njiitum réew ci juróomi at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci nguurug transition bi nga xam ne moo fa nekk diirub ñetti at yi nga xam ni ka fa doonoon chef de l'état di Idriss Déby dañ koo faat waaye it ka ko wuutandi woon ci nguurug neggandiku gi nga xam ne moo fa nekk di doom ja nga xam ne mooy Mahamat Idriss Déby etnu mi sampan ndëndëm ci yile jongante tey jii ngir mën a wëyal ak toogam foofee nga xam ne mooy ca bopp réew ma waaye it di ci jàkkaarloog ay kàngam yooyu daanaka élection yi doonul loo xamante ni lu yomb la loolu yi nag bisub tey jii ñi ngi toppandi yooyu la xabaar nga xam ne moo war a tukkee ci biir mbañ gàcce yi nga xam ne mooy waa Tchad dañuy tànn ki leen di jiite ci juróomi at yu ñu dëgmal ba xam lan mooy tukkee ci biir mbañ gàcce ya suñ fa jógee dañuy wutali réewum Maroc maam Khalifa foofa nag ministre bi nga xam ne moo yore lépp lu aju ci wàllu jëflante ak bitim réew di ministre affaires étrangères bi yore wàllu lépp lu jëm ci mbirum religieux te mooy mbirum diine ci koor gi ñu génn nag ci ramadan bi communauté marocaine yi nga xam ne ñooy dund ci mbooleem réewu Europe yi dañ leen yónnee woon ay imam lu toll ci fukk ak ñetti imam yooyu dañ leen yóbbu woon lu dëkk yu mel ni France Allemagne ak Hongrie ak it yeneen dëkk yoo xam ne ñu ngi ci biir Europe ngir ñu mën a taxawu ñi nga xam ne ñooy communauté marocaine yi nekk foofu ci wàllu diine ak wàllu li nga xamante ne ni moo aju ci koor gi waaye la ñu nemmeeku mooy ba ñu jeexalee ba war a dellu siwaat nag ñoom ñëpp dañ ñoo réer mër ci biir li nga xam ne mooy tundu Europe ba loolu yi nag doon na jëwriñ ji nga xamante ne ni moo gàlloo lépp lu aju ci wàllu jëflante ak bitim réew daanaka fësal na ko ngir mën yundulu leen ak xool ba xam lan moo waral seen daw googu nga xam ni dañ koo daw maam Khalifa bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca RDC
affrontement yi ñu fa nemmeeku nag ni ki ci week-end bi nga xamante ni moom la ñu génn diggante Nord Kivu l'armée congolais bi nga xamante ne ni mooy armée bu RDC nag doon jàmmarloo kuréel gi nga xam ne mooy F23 ci jàppante yu metti ba waral jàppante yooyu déplacé wu foofee nga xam ne mooy ca nord bu Kivu wutali fa la nga xam ne mooy ca diwaan bi nga xam ne moo di Goma foofa nag nemmeeku nañ ko jàppante yooyu waaye nag li nga xam ne moom la état congolais bi di gën a exiger te di ko ñaawlu mooy kuréelu M23 taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy gën a am ak kattan gi ak ndëgër laay li moom joxat bi ci baaraamu tuuma lu dul réew mi nga xam ne moo di Rwanda te mooy Paul Kagame nee na moom moo nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale loolu nag doon na loo xam ne lu ko naqari la lool ba waral ngir muy sàkku ñu mën a taxaw indi ci ay waxtaan yooyu dana mën a indi ak jàmm bu ñu fa jógee nañuy wutali fële ca réewum Europe maam Khalifa foofa ca Europe nag RAI te mooy rajo division télévision bu italien bi daanaka dañoo amal li nga xam ne moo di ab grève journaliste ya fa nekk nag niki bisub tey jii ci altine ji la ñoo banque seen loxo fas ñu fasante xàcc ak morom ja la ko waral nag moo di ni grève bi danañ ko amal mu toll ci lu mat 24 heures yooyu duñu liggéey duñu faste xànc ak morom ja ngir ni kat seen condition de travail ak li nga xam ne moom lañ leen di exiger ci wàllu liggéey daanaka dafa dëppawul ak li nga xam ne moom la ñu war a liggéey doon na lu leen naqari ba waral ñoom ñu amal ab grève tey jii lañ door boobu la grève waral ni duñu faste xànc ak morom ja foofa ca rajo bu national ak télévision nationale ba nga xam ne moo nekk ca réewum Italie maam Khalifa dañuy wutali fa la nga xam ne mooy ca réewum États-Unis foofa nag ki nga xam ne mooy Joe Biden mi ngi waajal campagne électorale am waaye nag xajam na lool ci moom xajam na lool it ci li nga xam ne mooy ni mu koy defee ak it li nga xam ne moom lay yaakaar ngir mën caa génn la ko waral nag mooy 90 parlementaires yu bokk ci biir démocrate yi dañ koo exiger ni moom danañ ko boycotté te duñ ko jàppale la ko waral mooy jàppale gi nga xam ne mi ngi koy jàppale kii nga xamante ni moo di Israël te it dañ koo exiger ngir soldat Israël yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca bande de Gaza ñu génn fa te it kattanal gi leen Amérique di kattanal ñu dellu ci ginnaaw loolu moom lañ ko exiger ne bu ko deful ñoom danañ ko interrompre ba duñ ko mën a kattanal ci li nga xam ne mooy élection yi nga xam ne mi ngi koy waajal rawatina jàmmarloo bi nga xam ne mi ngi koy am ci biir démocrate yi moom Joe Biden danañ fexe ba moom du ca mën a am ndam loolu yi nag doon na loo xam ne xajamal na aw yoonam waral mu xaw a takku suuf loola dañuy koy ndar keppe fa li nga xam ne mooy ca Asie Pacifique bi njiitum réewum Chine nag mi ngi amal li nga xam ne moo di ab tukkib nemmeeku fa li nga xamante ni mooy ca réewum France mu waroon tukkib ñaari fan bopp daanaka ñaari réew yi lu toll ci de 1960 la ñu amoon ay relations diplomatiques yu doxoon ci seen diggante loolu yi nag waral na Chine kat mi ngi amal ab yaakaar ci Europe ngir noyyiwaat geneen noyyi ci wàllu jëflante ak njënd ak jaay yu ni demee ngir dakkal lépp lu aju woon ci wàllu tension ak jafe-jafe yi doxoon ci diggante Europe ak ñi nga xamante ni nii moo di Chine loolu yi nag bu bàyyi ko foofee nga xam ne mooy ca réewum France war na dem ca Hongrie war na dem ca Serbie ak yeneen i dëkk ci biir Europe yooyu moom njiitu réewum Chine dana fa amal ab tukkib nemmeeku tukkib jëflante loolu yi nag doon na loo xamante ni nii moom la réew yu bari di waxtaanee gannaaw ba nga xamante ni Chine dafa nekkoon ci contentieux digganteem ak Occident maam Khalifa lii di xabaaru bitim réew bi ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar. Moussa Thiam di ko jaajëfal pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon ànd ci Kadj Mansour Diop. dafa am lu di ko xalaat tayaf la wala taylu kenn ku nekk xam nga ni nguur gi fi nekk noppiwul pour di xañ kenn ay droitam ci wàllu construction ak ci wàllu habitat wala sax nga am parcelle bu fekkee bay la wala dëkkuwaay waaye li xel mënta nangu nga bëgg am dëkkuwaay ci suuf soo xam ni kenn waru la ko jox delluwaat leen ci yoon bu Sénégal pour ngeen comprendre fi nga xam ni fi la Bassirou Diomaye Faye président de la République ak ñi mu àndal sukkandiku ci wàllu yoonu Sénégal ngir arrêter bépp occupation bu am ci domaine public maritime bi yéen a gën a xam domaine public maritime dafa am ci anam gu ci nit di jote ak durée bi nga xam ni moom la ci jot bu fekkee daf ko génn itam ci wàllu nit ni muy def ba jot suuf am na yoon li nga xam ni mooy boo bi jàpp ndalal ni enregistré nañu sa tur ci impôt et domaine pour nga am kër dëgg-dëgg boo fa amee ñett ba ñeent doy na mais benn nit ak lu ëpp ñaari téeméeri parcelle fépp fu lotissement am nga am fa parcelle fépp fu ñu dagg nga am fa parcelle politique président Macky Sall ci bëgg gi mu bëggoon a soppi Diamniadio échec total la fa am dëggantaan immeuble ya fa ay société immobilière di tabax sénégalais bi mënu koo jënd
yeneen espace yi dem ba Lac Rose ñi féeteeg moom ci wàllu politique pàccoon nañu ko bien sûr séddoo nañu ko ci ak Matay sans compter nag littoral bi ak Thiès waaw bu ñu waxee sax Thiès yan nit ñoo am 10 hectares 16 hectares 18 hectares ak ay 200 parcelles kan ak kan la ak ñan la ci wàllu politique waaw da ngeen a bëgg rek ñu bàyyi leen ak suuf soosu ñu accaparer ko pour ñoom ak seeni ay njaboot sans compter yeneen i suuf yi nga xam ne am nañu ko ci Sénégal kenn ku nekk am nga droit am suuf ci wàllu agriculture am suuf ci wàllu construction loo xam ni askan wi dañ ko soxla waaye kenn amul sañ-sañu tibb ci suufu Sénégal mel ni yaa ko moom wala sa suufu maam la te bàyyi leen ba ñu génne listu ñu bénéficié wu ci kër yi nekk ci Mbour 4 di fi nga xam ni fa la président Bassirou Diomaye Faye demoon bu ngeen amee liste bi loxo dem gémmañ waaw ndax ñooñu am seeni ay immeuble am seeni ay dëkkuwaay ñoo seeni ay njaboot am seen dund gu baax ñu ëpp sañ-sañ beneen sénégalais bi am benn kër kese dëkk fa ak njabootam ba tax ñu am audience doole ñëw di ko daaneel xel mënu koo nangu waaw ndax am xaalis yëgg na ci nga am sañ-sañu ñëw tabax ci littoral bi mayu ko kenn la ko yoon mayu ndax yoon jox na nit itam nga am dëkkuwaay fa nga dëkk am dëkkuwaay faneen continuer fépp fu ñu lotir sa position ci wàllu politique war a tax nga am fukki kër ñaari téeméeri kër bu ngeen saytoo bu baax fi nga xam ni fa ñuy joxe këyitu kër yi ci ay impôts et domaines yu bokkul ci Sénégal da ngay sax yéemoo ma jox leen benn exemple tey boo demee fi nga xam ni moo di Ndaayaan nga xam ni am na ci pàcc goo xam ni dafa féete ak Sindia waaye am ci itam leneen loo xam ni pratiquement ci foncier bu Rufisque lañ koy boolewaale maanaam boo bëggee kayit da ngay dem ci impôt et domaine bu Rufisque ngeen xool dagg xol pa séddoo gi ko gaa yi féete ak Macky Sall séddoo dagg xol pa gëstu leen xam anam gu bon gi nga xam ni moom lañ ko séddoo dem ba Ndaayaan xatal askan wa bëmax leen toñtoñal leen mel ni askan wi ñoom amuñu sañ-sañu dëkkuwaay construction port bu Ndaayaan li ñu waxoon ni moom lañu soxla ci suuf pour port bi lan moo tax jëluñu loolu donc ñu jël li ko ëpp ba noppi la ca des ñu dagg ko ay parcelle am na kenn koo xam ni turam mu ngi plané tey ci Sénégal bu ñu leen waxee ñaata parcelle la am yéen ñëpp seen loxo dem seen gémmañ kenn iñaanewul kenn waxul kenn warut a tabax kenn waxul kenn amoo sañ-sañu am dëkkuwaay wala nga tabax bâtiment ci yoonu commercial ngay jënd di jaay di def location ku nekk sañ na ko loolu kenn mënu ko ay kenn mais na tegu ci yoon na tegu ci am bu légal na tegu ci bañ a foqale bañ a def naka sudul noonu bañ a def yëfu ma tey ci nii da nga am takkatel ndomba tànk ba tax fu ñu lotir nga ñëw jël fa sa kër am na yoo xam ne jaaduwul te it nag kenn du ko bàyyi mu continuer parce que pàccoo gi nekkoon Sénégal bu continuer woon Sénégal yi yëpp ay ndóol la ñuy doon xanaa duñu am suuf suñu bay fépp fu ñu doon bay tey soppi nañu ko def ko lotissement te kenn tabaxagu fa waaye da nga koy boole rek ci ay bien immobilier am naa bien am naa alal immobilier ci am la bokk certes xam nañu ko mooy am bi gën a dëgër mais na aw ci yoon te nga am ci li nga war a am la ci des nga bàyyi kook ñi ko war a moom parce que bu ñu wax immobilier itam suuf si yaatu soo sañ a am ci fi nga dëkk joxu la mukk droit nga xañ Sénégal yépp seen sañ-sañ ñoom itam ci dëkk ak agriculture anam gi jot suuf mel ci Sénégal ak li ci leerul ci biir doxalinu impôt et domaine yi yéen ñi coow xamoo leen ko waaye ñi fay liggéey xam nañu ko heureusement dañu am président ak premier ministre boo xam ni fa la ñu doon liggéey xam nañu bu baax tong-tong gi ñuy def suuf si ci impôt et domaine yi tong-tong gi waa Sénégal ak politiciens yi àndoon ak Macky Sall doon tong-tongee suufi askan wi loolu nag day dakk ajiwul simb gaynde ajiwul tëb di dal fukk ñu leeral suufu askan wi ci anam gi nga xam ni moom ngeen koy jotee parce que ëppoo leen ci sañ-sañ waa Sénégal. fi la ñuy dar keppe xibaar yi juróom-ñetti waxtu yi dañuy delloo léngey mami
ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaani Mamy ginnaaw ba ma la nuyuwaatee kon kàddu gaa ngi noonu. maam Khalifa fayal naa la bu baax a baax di la jaajëfal bu baax